barke borom Touba bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñu ngi am mbégte dellusiwaat seen jotaay reeteet yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci ndoxum Touba ngir liggéeyal Serigne Touba di fàttale ne nun man Mourtada Gaye ak Baye Amadou Khadim Jaxate ak sëñ Balla Gaye la sëñ Muntaxa ni woon ndoxum dëkk bi lu ngeen ci xam na ngeen ko reeteet kon lii ñu def ci ndigal lan ko teg ngir liggéeyal Serigne Touba tey nag ñoo ngi toog ak sëñ Abdoulaye Ndoye bokk ci technicien yi liggéey ci forage yi technicien forage la ñoom mën naa ne juróom-ñaar lañ ci dëkk bi ñu bëgg a waxtaan ak moom ci lenn ci ay tomb ci jafe-jafe yi nga xam ni mooy jafe-jafe ndox yi nekk ci dëkk bi waaye jamono ji saa si tembe daa mel ni ñoom dañoo dakkandali seen ab liggéey loolu yëpp bëgg nañ cee ñëw lu ko sabab ak jafe-jafe lenn ci jafe-jafe ndox mi luñ ci mën a wax tañ saafara ko loolu dinañ ci ñëw kon sëñ Abdoulaye ñu ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu nuyoo waa TS TV ñu ngi jégalu bu baax a baax si kàddu yi ñu bëgg yëkkati di am mbégte ak contentement tamit ci dalal gi ñu dalal ak yombal gi nga xam ne yombal gi bëgg ñoo jàppale. comme ni nga ko waxee noonu nag mu mel ne tey ñun ay ndaw lañ yoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum ndox. te jàpp naa ne ñu ngi ciy bëgg a yàgg. ndax métier boo def lu tolloo ci fukki at mbaa lu manqué lu néew. yaakaar naa ne métier boobu nekkatoo sa gan. mu mel ne jafe-jafe ndox mi dëgg bi ne bari na. waaye xëy na dañ koy tàmbalee ñun lay sa suñu wàll. muy àq ak yelleef bi nga xam ne ñu ngi koy jàng ñu ngi bëgg gu ñu ko jox. te boobu léegi ñu koy dund. waaw ci loolu daal lañ bëgg a waxtaanee ak ñi nga xam ne xëy na suñu kàddu àggul foofu. ngir ñu mën ñoo jàppale ci képp koo xam ne mën nga ñu see jàppale. mu mel ne sëñ Abdoulaye Ndoye ko la gis nii sax xam ni yaa ngi ci terrain bi waaye li ñu bëgg a xam mooy yéen ñi nga xam ni yéen ay techniciens yi ban jafe-jafe ngeen am actuellement boo xam ne bëggoon ngeen tey kilifa yi saafara ko. waaw jafe-jafe yi ni am bari na mën naa wax ne leen rek la. muy que ne nit ki jàpp naa ne bépp mbir mooy yëngatu. war nga caa mën a am ñaari pay. jàpp naa ne sa pay bi ci njëkk mooy bi nga xam ne mooy dox sa digganteeg sa borom. ci li nga xam ne yaa ngi koy sàkku ci aw yiw. ndax jàpp naa doomu aadama moom lépp lu muy jël di ko jox moroomu doomu aadama mu koy jëfandikoo rek. aw yiw nga ci. waaye dafa am loo xam ne tamit beneen àq la bu dox suñu diggante. te loo xam ne bu ñu ko defut mën na dox suñu diggante suñu njaboot te nit ku ne booy liggéey teraanga ngay wut. te loolu yaa ko bindi doomu aadama. mu mel ne àq jooju nag di ci jiitu mooy liggéey bi nga xam ne dañ cay nekk. ci Touba gii te mun ñu see gis suñu bopp loolu noonu dañu bëgg kun ci jàppale te wax dëgg yàlla dund gi ñu koy dund mu metti yàgg na loolu ci ñun te man na wax ne du man rek waaye man ak samay juróom-ñaari morom 7 personnes lañ ñoo xam ne ñu ngi ci biir ndox moomu noonu di ko dund yàgg ci lool te jafe-jafe boobu am na ci te ni may wax ak yow nii bu forage taxawoon tey ji nii ñun bokk nañ ca ña nga xam ne ñun ñooy techniciens ya fay nekk di góorgóorlu ba yàlla mën a jagal biir ma ak suñu patron boobu mu mel ni jafe-jafe jamono ji ñu toll saa système bi forage Rahmatul Ahad dafa mel ni dafa am problème mu pompe te ci xabaar yi ma jot mooy am nañ pompe ba mu ñëw waaye monté guñ ko loolu yow ban xibaar nga ci am ak it lu tax monté wuñ ko. waaw forage Rahmatul Ahad mel na ne am nañ jafe-jafe ñoom si seen wàllum forage. te démb am nañ pompe bu agsi ñu ne woon foofu moo ko tax a jóg. gars yi bi nga xam ne ni jublu nañ si ngir woon ndaw ñi ko war a liggéey. ndaw ñooñu ñoom ñoo banque suñuy loxo. muy man ak samay morom. muy yéen ñi nga xam ne yéen a réparé forage yi. di monter pompe yi. yéen liggéey boobu yéen a koy def ci dëkk bi. ñun ñoo koy def ci dëkk bi. léegi li ma bëgg a xam mooy yéen a koy def ci dëkk bi. ban jafe-jafe moo war a am yéen ba ngeen banque seen loxo luy seen problème pour ngeen wax askan wi man xam seen problème ñu mën koo saafara. ndax dañoo dëkk ci di faj bëgg-bëggu askan bi. te ñi war a faj suñuy bëgg-bëgg. liggéey bi yaa ngi ci depuis kañ ba noppi. man depuis 2013 janvier 2013 laa fi ñëwoon. maa ngi ci liggéey bi. am nga salaire boo xam ne moo la tënk ci dëkk bi. musuma am salaire bu ma état amee wala prime boo xam ne dina jóge ci dëkk bi ñu jëm si ñun. ci tollu 5 mois ci la maa war a di tàmbalee jël chaque fin du mois mu ñuy jox 25 000 francs. maa war a xamante. waaw ci 5 mois ci laa ko tàmbalee. mbokk yi maa ngi jégalu balaa may agsiwaat ci laaj boobu 2013 ba léegi mi ngi ci dëkk bi di liggéey ci ndox mi moom ak équipe bi mu ko àndal ndax am nañu mu àndal liggéey bi ak seen patron waaye day mel ni ba léegi amuñ embauchement ñoom ngir liggéeyal dëkk bi te guddi ak bëccëg dañu liggéey ñoom léeg-léeg ñu nekk ci forage ba ay 2 heures du matin di liggéey ngir lan ngir dëkk bi mën a am ndox waaye ñoom mënaguñoo am embauchement dégg nga li mu wax juróomi weer lañ ko fayaguñ ci depuis 2013 ba mu nekkee fii ak léegi maa war a koy jox
loolu kenn mën ko tuddee fay 25 000 francs léegi balaa ñu waa kondeel fi nga doon àggale balaa may ñëw ci beneen question. waaw parce que maanaam ci man si sama wàllu bopp man loolu laa fi def. mais am na si ñoo xam ne am na ci kenn koo xam ne bokk na si ñun. te instant bi ñun dañ koy soxla. te chauffeur la. kooku noonu mën naa xam ne 86 ba léegi mi ngi fi. 86 mi ngi Touba ci domaine boobu ci métier am. kon donc am na ak ñeneen ñoo xam te ji nii ay ñii ñoo fi jiitu ñii maa leen fi jiitu. kon donc ñooñee tamit kenn ku nekk am nga compétence ci liñ lay soxlaa ñun. bu ñëwee liñ ciy war a def dañoo ko def. te yéen bu ñu leen jëloon en charge lépp lu ñuy yittewoo ci mbirum forage yéen mën ngeen ko taxawee. ñun lépp parce que moment bi ñoo koy taxawee te dara xewut. yéen a ko taxawee. sa dara xewut. te kenn fayu la. waaw te kenn fayuñu. loolu noonu du tuddee ma ko salaire neexal lañ koy mën a jàppee. te ndax biñ ko tàmbalee jot yàggut pendant 5 mois. 6e mois bi ci laa nekk nii. loolee nag tey jii nii yàgg nañ koo dund. mu nekk loo xam ne peut-être dañoo ne ñun bu dee sama côté la. dañoo nekk ak suñu patron. mu am lu mu des si ñun waaye moom mënul am na si loo xam ne ni du cëram mënul fay personnel boobu noonu. parce que moom li mu war mooy que ne ñu am ittee mu dem doxal ko waaye dafa am loo xam tamit bëgg-bëgg nit ki la nit ki moo ko mën a fajal boppam. parce que tey bu fekkente ne moom moo tax a wax mën na ne peut-être leneen moom moo ne ci biir. mais lii dafa fekk ne suñu bëgg-bëgg la te mbéjum kanam borom moo koy mën a fajal boppam. dëgg la te yaakaar naa dañ ne tollatuñu foo xamante ni tey jii ne war nañ ma faa mën a nekk di topp métier boobu ndax métier boo topp pendant 10 ans yu ma sëkk wala lu manque lu néew. métier boobu la la ca kii du bariwuti. kon yow sa patron daal jàng métier moo leen boole woon. moo ñu boole woon. bi ngeen demee ba am qualifié nag di liggéeyal sëñ bi ci dëkk bi ci forage yi. ba léegi ci moom laa nekk. ba léegi ci moom laa nekk. ndax mën naa xam ne bu moom moo tax di xëy mais dafa am loo xam ne tamit mënu ma koo nangu ak ñi ma ko àndal ngir dem di liggéey ci loxo mënu saa gis sa bopp. ndax am na fu ñu weesu. dëgg la mbir moo gis tolluwaay lay doon. bu dul yéen bu ngeen ko liggéeyutoon ba dëkk bi soxla ko itam ku ko defi ndax comme yéen a ko fi def bu ngeen ko defutoon dëkk bi faaw mu soxla ko wuti ko su boobaa ñooña buñ ko wutee ci bitti ñan lay doon ak ku leen war a fay. su boobaa état bi mooy fay ñooñu parce que ñun li ñuy bañal tey li ñuy bañal Samba. tey moom la ñuy nangul dem mi nekk ci àll bi ñëwee fii. nga xam ne effet bu fa keneen jógee ñëw fii moom. dañ koy fay ci bu ay heure la ci ak ñoom. déplacement lañ koy waaw hors de mission lañ koy fay. bu déplacé jour bu mu def ñu nette ko. boo ko teg salaire bi nga xam maanaam kii da koy bi nga xam maam état da koo def si ñoom. léegi li ci desaan mooy wax nga ni forage bee nga xam dafa am jafe-jafe pompe bi ñëw ñu war koo monter. nga xam ni ñu baree bari ñu ngi cay naan tey ji te ñu baree bari am nañ jafe-jafe jot ci yéen daa fekk ni jamono ji da ngeen a banque seen loxo waaye su fekkoon xëy na dindi ngeen seen loxo mën naa am nit ña mën naa am monter ngeen pompe ko ba nit ñi jot ci léegi maa ngi woo Touba ca kanam laa ci jiital ndax kat mooy meeru dëkk bi de bailleur de fonds dëkk bi ñii ay ndaw lañ te ci dëkk bi lañ dëkk Touba ca kanam def leen ci ab liggéey su doonee ñii war nañ leen a embauché bu leen état bi embauché wut na leen Touba embauché ndax Sëñ Touba la ñuy liggéey ci dëkk bi ñoom ñi kat banque seen loxo moo waral forage bii ci Rahmatul Ahad pompe baa nga tege waaye mënuñu koo monté laat ka jëloon na ci ginnaaw ñaar fukki nit ak juróom ñooñu yoruñu duñu ay technicien ñoom lañ leen sant man mot laa sax mën naa ko ab forage lañ leen dénk fii koy taal fii ma koy fay nangam ak nangam technicien yaa ngi nii nañ leen jël ñu liggéey buñ leen jëlee ñu liggéey dëkk bi jafe-jafe ndox dootu ko am yéen kon lan ngeen di wax ngir kilifa yi ñu saafara ko ba ngeen mën a dem wéyal seen ab liggéey. avant tout avant may dugg ci laaj boobu. dama lay fàttali tamit ci biir 7 personnes yooyu noonu. ñaar rek ñoo ci nekk ay célibataire. ñaar yi képp 7 personnes yooyu noonu ñaar rek ñoo ci nekk célibataire mais ñeneen ñi ñëpp ay borom soxla nañ. te comme yu bari yéen a liggéey ci ndox bari ñu ngi liggéey ci ndox mi. maanaam ci biir daaw bi ñu àndee. ñoom dañoo waxoon nañu même li nga xam moo aju ci wàllum tabaski bi. dañoo waxoon ne yéen ñi tamit xar yi di joxe yéen kenn war leen ci ëppale. te moo ne moment bi ñooñu mënuñoo bàyyi liggéey bi. dem di wuti ay xar wala di lijjanti seen famille parce que liggéey bii nii jot na leen ba kenn mënuñu leen temps boobu ba ñu mën a lijjanti seen njaboot. kon donc la leen fi téye war na leen maa jox li leen satisfaire ci seen njaboot. ndax tey ku si ñibbi sa jabar laaj la wala sa yaay laaj la soo ko joxut da nga ko yóbbu feneen. ndax yaa ngi xëy di wàcc. dëgg la kon donc am na loo xam ne nii tamit nit ki du topp bakkanam ba bëgg a lor doomu aadama bi lu si nekk da nga koy xool natt ko sa bopp. moo tax ñuy woo bépp kilifa boo xam ne yaa ngi ci dëkk wala koo xam ne ni mën nga ñoo mën a jàppale ngir ñun ndaw yooyu noonu ñu jot suñu ak suñu yële ci liggéey boobu. kilifa yi bu ñu ci waxee sax état bi dañ leen embauché dugal leen ci fonction publique ngeen liggéey.
waaw moo tax ñu koy woo ci ñëpp. parce que tamit xëy na doole yemut. te yàlla lu si nekk am na ñu ko jagleel. ñun wax lañ mën. ndax nii may wax ak yow nii. wéeruñu ci dara lu dul yàlla ak Sëñ Tuubaa. ci rek loolu rek lañu wéeru. te leen waaw man li may wax rek engagement bi ma am. man sama wàllu bopp. xooluma maanaam tey jii nii li ñuy wax naa njëriñ loo fekkee. mais sama njëriñ loo fekkee comme nekkul ne dama koy def ngir war ko fekke. mais tey bu fekkee ne lii may def dama koy def sax ngir sama morom yi ne ci ginnaaw jëriñu ci man. loolu damaa pare man ñoom ñu jëriñ ci loolu man la may yàlla séddee ma xam ne loolu la ma yàlla séddee. mais jafe-jafe yi dund ko dafa métti trop. xam nañu jamono fi mu toll métti na. te ku liggéey teraanga ngay bëgg. te loolu nag bu la ko bëggee ak yële boobu bu la ko bëggee xañ nga ne si dëkk bi yaakaar Sëñ Tuubaa ñu lay naxee ci Sëriñ Tuubaa ndax chaque jour li ñuy gën mooy liggéey Sëñ Tuubaa la te ñoom ñee kenn ku nekk fa nga toog yaa ngi koy maq sa suusal mooy ñi liggéey mooy ñi nga xam ñoo nekk ay suñuy kii daal parce que kilifa yi mag yi foofu nekk waa jëriñ si ko wàllu ndox mi kenn ku nekk lam lay gëm wàllum liggéey Sëñ Tuubaa nga ay taalibe Sëñ Tuubaa yi dëgg la ay taalibe Sëñ Tuubaa mais Sëñ Tuubaa musul nangu nit di fitnaal nit ci lenn wala ngay nit ki liggéey loo ko àqam te doo ko jox loolu ni mu ko ndax moom ku musaa liggéey loolu da day fay du ma sët jox la sa àq ak yee def rawatina lu jëm ci wàllum liggéey ku ko fonkoon la dëgg la waaw léegi li mu wax am na ci loo xam ne dinaa ko leeral ngeen xam ko daf ni génn gi mu génn wax su fekkee ni dana saafara loo xam ne moom du ko fekkee sax dana ko def kon engagement la jël dafa engagé wu ndax am na ñu fi nekk te nangu ñoo wax ndax lan ña ngi ragal bu ëllëgee lu leen ci mën a fekk wala ñu jël ay nit te jëluñu leen mbokk yi yéen ñi nga xam ne mën ngeen a saafara lii te Touba ca kanam laa ci jiital mairie moom damaa wax ba tàyyi Touba ca kanam laa ci jiital kilifa yi lu ngeen ci man def leen ko ndax ñii buñ leen jëlee dëkk bi lu bare bare mën naa saafaru ci ndoxum dëkk bi kon nag yaakaar naa li mu wax leer na nañ ñoom ñooy liggéey ci ndox mi jamono ji forage yi paan te ñoom liggéeyuñ mën naa gàllankoor dëkk bi yéen kañ ngeen di bàyyi nag kañ ngeen di bàyyi mën a delluwaat ci terrain bi. xam nga situation bi njëkk fay jaar. te li ñuy wax naan maanaam léegi digg si ndox du béy. te nit ki maanaam nit benn yoon nga koy naxe. waaye doo ko nax ñaari yoon. dëgg la situation bi njëkk dafay jaar ci lu bokk te ñun. ñu yàgg koo dégg. ci suñuy mag yu jaaroon fii. parce que li may waxee yow nii am na ay mag ñoo xam ne. ñoo ngi ci liggéey ba am âge de 60 ans. état mosu leen a reconnaître ci beneen ba ci lañ nekk ba toll foofu. ñun ñu nekk ay ndaw nag. gis loolu teg ci suñu bët. kon loolu ñun dañuy gaaw xeex ko jug sa ba ngay teel. loolu la Wolof Njaay wax. mais dafa am ci loo xam ne ci nii sëñ Ousmane Mbacke. Gaynde Fatma dañ koy nuyuwaale de passage moom si jëm boppam bi njëkkee banque suñu loxo ci jamono jee passé ci yenn ci forage yi ñu waroon liggéey daf ñëwoo ba ñu ñëw mu xamal nañu li ngeen def warul nekk du seen cër waaye tamit wax jooju ñu jàppee ko diggante taalibe bi ak sëriñ ñu jëfee ndigal loolu mu ne ñu kat na ngeen xam ne maanaam ci li ngeen nekk neexut nit ki di maanaam di dund lu mel noonu comme di liggéey ñii di fayeeku te ñee duñ fayeeku loolu neexut moom ne daa am ñu nekk ca kaw di fayeeku di dund waaye ñi ci suuf tey sonn coono ak moom gisuñu waaw parce que problème boobu mi ngi juddoo ci bi mairie bi waree jël recrutement bi mu waree def recrutement personnel bi war a jiite ñun ñi nga xam ñoom la ñuy tuddee ay maanaam ay suppléant nga xam dañuy considéré comme que lu mënul ñàkk te ñun ñoo jiit si liggéey ba ñi nga xam ne ñoo waroon a dox loolu bañ ko doxee la ñu wax mairie ba rek la mairie bi mën a def mairie bi dem jël ay yenn si ay conducteurs defal leen contrat léegi nag mairie bi daanañ ñooñu lay mën a jël waaye ñun du ñu mën a jël te mairie bi sax ñu defal contrat bi du contrat dara mais man it ma contrôlé na muy que ne waxoon naa ko tamit ma ne leen nit ki ñun bu ñuy jël te bëgg ñoo jàppale dañ koy jël ci compétence am bi bu mu mënee mais man du ma nekk ni électromécanicien laay doon wala mécanicien laay doon nga may jël di ma considéré comme benn moteur pompe loolu déjà rek mooy ñàkk a jox nit ki respect ñàkk a jox nit ki gëddaam dëkk bi ñu nekk nag dafa jot nag maanaam ñàkk a xam gi ñu jël ko teg ko nelee te jiital xam-xam bi te li ma waxoon rek sëñ Ousmane bi ma laajee na ma li ngeen bëgg a wax lan la ma ne ko mooy dundal sëñ bi laa bëgg ñu def ko te bàyyi ko dundee fay nag bëri ñu fi nekk ñoo xam ne ñuy dundee sëñ bi waaye dundaluñu ko waaye bàyyi gii ni moom mooy bàyyi gii jàll li taxoon ñu bàyyi sëñ Ousmane moo ñu woon ñu joxoon ñu loolu bi ñu waxee loolu ma ne comme que ñu ay taalibe lañ ci ñi nga xam ñoom laa nekkal te ñu jox ma seen kàddu ma ne leen comme que ñu ay taalibe nañ dem liggéey te déglu sëñ bi quelque temps après maire bi am na benn réunion mais sëñ Ousmane dégg nañ ko mu jàll ci kàddu yu am solo yooyu ñu ko ci jaajëf bu baax a baax mais am na si ñoo xam ne dañoo jàpp ne kàddu yi sëñ Ousmane yooyu noonu dafa jug ngir jéem ñoo wax ne sëñ Tuubaa ñàkkul dara ñoom loolu jàpp ne ñun moom liñ def waruñu ko ma def te nit ku nag sa àq sa yëlëg yaa ko mën a xeex sa bopp dëgg la wallaay kon sëñ Ousmane loolu mu def ñu ngi ko ci jaajëf bu baax a baax loolu rek la woon te am si loo xam ne xëy na xamu ko te ka fa jotee
la muy wax la mu war a wax du ko war a wax ndax du njëriñam dëgg la lii lépp ne boo gisee mooy ñun bu ñu placé fi ñu war a mën a placé ñun am na si loo xam ne dootul mën a amal si dëkk bi parce que lañ daañu teg démb ak bërki démb ñoom dootul ñu ko sañ a teg loolu moo indi maanaam bu ngeen maanaam tey li nga wax nii bu ma ko bëggee dégg mooy su ngeen amoon contrat tey bu leer di ci liggéey kon am na ñu nekk ci kaw ñoo xam ne am na lu ñuy sañ di ko def te dootuñu ko sañ ndax day fekk ni booba yéen a yem même égalité ci métier ci mbir mi. si tey jii nii boo xoolee tey bu ñu amoon contrat tey jii nii ma am contrat léeg-léeg fi teg ma fi su boobaa ki ma jox contrat bi dafa may jox ay normes yu leer yi ma defalee contrat bi wax ma ni muy mën a liggéey ak moom ma ni ma mën a ko d'accord naa ci ak yow ñu mën a liggéey su boobaa fayit bu ma ci mën a def lu ko si neex sañ na ma ko teg mais tey nii lii ñuy teg di ñu bunu daal lu mekk lii ni tey su ma tey muy man muy sama morom comme neex boo ñu wooyee nga ne man déw ma sëf man ci benn côté parce que sama patron laa nekkal ci métier la ñuy dox am naa droit xool ni ci métier la ñuy dox waaye am na si loo xam ne si nii nag man sama àq sama yëf la maa koy xeex nit ki nag il faut nga xam lii dëgg gi ràññit la ko te bañ a def ni nit ki lu mu def lu nekk rek da nga jàpp ne kii intérêt yi boppam moom moo tax mu def ko loolu mooy problème bi mais am na si ñoo xam ne tey bu ñu leen neexoon tey jii nii bu ne woon ñu ne ñëw parce que du contrat du dara dëgg la tey jii loolu mooy problème bi pendant des années nga koy liggéey amoo maam sans contrat ni prime loolu maa amul benn loi boo ko accepté amul benn doxul ab réew doxul ab société kon donc li loolu rek moo nekkoon situation bi ñu ñi ne nga wax nag ne kan la ñuy bàyyi gii nag mooy saa bu suñu situation changé rek ñu def ko parce que ni ñuy waxee yow ni bëri nañ ay besoin mais xëy na besoin yi ñun li ñu ko mën a fajal du jaagi ne te li ñuy yaakaar fi waaye dafa am ci loo xam ne nii nag tey jii nii war nañoo mën a wees foofu te li koy weesul mooy liggéey bi wàllum ndox dafa sacré ñu ci bëri nag bëgg-bëgg boobu ginnaaw bëgg-bëgg sëriñ bi askan bi jànkontu aw man ñuy dabu si doon ngi ñu naan wallahi xasi mi nii may wax ak yow noonu moom moo tax ñu gën a si liggéey bi leen ci bàyyi waaw des gi ñu desaan nag bàyyi woon ba kirim nag suñu Ousmane Mbacké mais bokkoon ci tax gars yi bàyyi woon waaye yeneen parce que yenn si kilifa yu bëree bëri dañoo ñaan a ñaan ba ressources dañoo ñaan ñu ngi may dégg ñun ba duñu ma bàyyi ñu ngi may dégg ñu si bëri ñaan nañu ba dañoo dem ba naañu sax def leen bii boo léegi dootuma leen ñaan xoolal loolu ok jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu topp ci TS TV Touba Rasallahu lu mu yàgg-yàgg la gël sëñ Touba rek moo ne fi bàyyi te it reeteet gi moom damay wax ni ndigal laa ci am sëñ Mountakha Bassirou li feek maa ngi fi incha allah lépp lu jëm ci wàllum ndox mi fànn yu bëri sax waaye ndox mi dañoo bëgg balaa màgg Touba lu ci mat a saafara ñu saafara ko bu dul loolu léegi màggal fekk ñu fi dégg ngeen sëñ Ibrahima Ndoye li mu wax ñoom jamono jii fi ñu mat lii tax ñu bàyyi ko mooy ñu yëg leen jox leen seen cër te loolu it mooy gàllankoor bi téye ndox mi fi ne nii loolu xanaa kilifa yi xamuñu ko ay maawu rahmati ak ay ofoor yooyu ndax xamuñ loolu. maawu rahmati yéen nañ ko maawu rahmati yoo nañu réunion. jëwriñ kilifa gi woo nañu réunion bi njëkkee banque suñu loxo ci moment bee. wóolu woo nañu mooy jamono bi miir bi def recrutement bi bàyyi nii. bi ñu wooyee tamit moom daf ñoo woon wax ñu li nga xam ne peut-être mën na si mënuñu ko woon a dégg ndax waxuñu li ñu mën a jàpp. ndax la ñu waroon wax ñun dañu indi woon mooy ñu lan mooy seen problème ñu ne leen lii mooy seen problème waaye ba tey joxuñu si woon tontu boo xam ne war nañ saa mën a jàpp ndax bu ñu joxoon tontu boo xam ne war naa mën a def suñu xel su boobaa ñun danañ dem liggéey suñu duñ xaar seen Ousmane dañu wax mais may leen comme que ñoom ñoo ñu woowoon te wax nañu suñu bëgg-bëgg nëguñ ñoo tontu léegi ñun na leen dem toogaat fan nekkaatoon ba koroog ñuy amaa solo si ñun bu dee offort nag offort situation yi yàgg na koo xam tàmbali aussi ñu am na ay mag ñu fi jiitu woon offort yaa sax màgg da leen ñëw fii xam na situation bi fi nekk ba ci daaw bi ñu jubee màgg gi ñu dañoo taxawoon comme ni dañu duñu liggéey parce que situation bi ñu dundee màggal Touba moo gën a métti bi ndax pendant 3 mois dañ fi nekk liggéey préparation màggal te bu màggal jotee bu ñu waree boole jox problème prime yi ñi nga xam ne ñoo fi ñëw am fi une semaine ñooñu sax ñi jógee ñeneen ñooñee sax ñoom ñoo ñu ëpp prime te ñooñu bu ñëwee yéen leen wan terrain bi liggéey bi daanaka yéen a koy def ñun ak ñoom ñoo bokk domaine bi mais li nekk Touba rarement mu nekk yeneen régions yi parce que Touba qualité forage yi fi nekk dafa amaatul feneen parce que boo xoolee ñoom ñi ñëw sax dañuy wax ne yéen travaux forcés nga ñu liggéey ñoom ñi nekk foofu danaa yéen liggéey dof ngeen liggéey seen forage yi mag yi nan ngeen koy liggéey bu ñëwee sax problème mooy que ne ñoom am na si ñoo xam ne daaw wax nañu carrément suñu ay collègues nañu yéen lii nii chaque jour si ñuy dëkk ñu ne ko ñun nii la ñuy liggéeyee te maanaam liggéey bi ñuy liggéey bu dee ñu ne duñu jaaxal parce que am nañ collectif bi am ngeen collectif da ngeen dund sëriñ bi te li may wax mooy que ne collectif bi mooy que ne benn de ay murid lañu ñun ñëpp de 3 maanaam kenn ku si nekk sa bëgg-bëgg mooy li nga ci jiite mooy sëriñ bi te li nga yéene sa bopp yow moom nga yéene sa morom mooy tey li ñuy doxee 7 personnes yi may wax ak yow nii am na si kenn ko xam ne mu ngi ci biir contrat yi mais tey wane na li ma yéene sa bopp moom laa yéene ko parce que loolu kooku loolu ñu koy jox sax man xeeb naa ko
moo ci ñi laaj ko jël. waaw kooku loolu li koy jox man xeeb naa ko. dëgg la parce que xam naa ne cëram moom wees na foofu. dëgg la valeur bi am ci dëkk bi. wees na foofu. dëgg gi lu mu doon dañ koy mën de wax. te iñaan daa amul njëriñ. te giñ naa suñ Tuubaa ne moom si jëmm boppam li nekk ci moom mën na jëriñ dëkk bi. te tey bu bankoon loxoom tey jii nii. ma banque sama loxo. am na ci ñeneen ñoo xam ne duñ dem ni fekk demuñu. dëgg la parce que am nañ ku ñu tàggat. mu neex mu naqare am na ku ñu tàggat te ki ñu tàggat di ci dëkk bi dëkk doomu dëkk bi. am na lu ñu xam. bu ñu xamul lépp am na lu ñu xam lu mën a jëriñ dëkk bi. dañ koy wax mais koo koy tey ji loolu ñu koy jox sax man dama ko xeeb. moo tax ma ne cër bi àq bi ak yelleef bi. loolu ne dañ ko war a wax Magal Touba ba ndikkee nag pendant 3 mois ñu ne fii di rayante def entretien forage. te loolu ñoom xam nañ ko. ndax bu njëkkoon bu ñu xasee ba tabaski rek lan daa woo yeneen régions yi. lu ci mel ne Louga. ak su ko defee ñoom ñu ñëw fekk suñu renforcer ñu def préparation Magal. léegi nag dem na ba instant parce que loolu noonu daanaka amatul ci année yi passé Louga ñëwut. lépp yéen a koy def. lépp ñoo koy def. léegi kooku ne pendant 3 mois ak ki nga xam ne ñëw nit pendant une semaine wala buñ ne. ginnaaw suba la Magal ñu ñëw même kii bi kooku bu la ëppalee wu yéenay tolloo. ci budget bi nga xamante ne ñu wax ne offre état def na ko ci budget Magal Touba mi 2 milliards bi passé. yow personnel bi nga xam ne yaay liggéey pendant 3 mois yooyu ñu la ci jox benn 75 000 francs. soo waxee ñu ne la ay da ngay comme si que yow da ngay jàng métier affaire yooyu noonu. loolu ci lan lañ ko mën a teg ak lan lañ niru. te bu mag jaayee ñoo yéen a fiy def. ñun ñooñu dañuy def di seere forage yi di ko topp. effectivement. yaakaar naa li nga wax ñi bàyyi xel dégg nañ ko man nag message bii may lancé képp ku jot ci vidéo bi. képp koo ko mën a jox ku tax li ñu saafara ko na nga ko def dëgg-dëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñii buñ leen taxawoo forage yi nekk ci dëkk bi danañ am jàmm lu mat fukki at am ñoo xam ne ëppal nañ loolu am ñoo xam ne fanweeri at ak nangam ndax 86 la wax am ñoo xam ne seen xëy na matalaguñ fukki at waaye li wér mooy ñoom juróom-ñaar ñii ñooy taxawu dëkk bi ci wàllu forage yore entretien bi amuñu contrat. kenn na ci am contrat boo xam ni mooy ñi mairie jël bu yàggut den fay 25 personnes yooyu mooy ñi garde forage yi te ñooñu fay ñu leen fay goo xam ni gu tax ñuy wax la ñoom ñii bu dul woon ñoom ay nit la ñuy jëlee ci biir indee te bu ñu jëlee indee fal force dañ leen di fay wutal leen contrat ñii di doomi dëkk bi di teel bi sëñ bi nañ leen wutal contrat ñi ci mën a wax kilifa def kilifa yi ci mën a wax bañ am contrat nañ ko wax loolu lii dëgg-dëgg la génn Sëñ Tuubaa la man de ñoom lii ñuy def ñuy fexe bañ am contrat wuute wut ak dem xel koom wuute wut ak liggéey ci jumaa ji wuute wut ak dagg ci Touba ca kanam ji wuute moog liggéey Sëñ Tuubaa yi ñoo yem ku ci mën a taxaw nañ ci taxaw yaakaar naa bu fekkee amoo loo ci bëgg a dolli ñu yëkkati jotaay bi yaakaar naa li ñu war a wax lépp lu ci ëpp wax nañ ko. waaw li ciy doole kay mooy xanaa gën a maanaam ñaanaat kilifa yi rek. ñu gën ñoo defal itte ci loolu. parce que nekk na loo xam ne dund gi yàgg na lool te tar na lool. waaw dund gi yàgg na lool te tar na lool te dañoo nekk ay soutien de famille lañ. li may wax ne borom kër dafa am borom soxna am. te ku baax ko nit ku bëgg lu baax lu nekk sañ ngaa doon borom kër boobu fekkee ne am nga loo bëgg. ndax dañ ñun ñëpp dafa am lu ñu war suñu kër. donte yow ñu soxna mais suñuy yaay ak suñuy mag ñun ñëpp am na lu ñu war suñun am na lu ñu yaakaar suñu ak ñeneen ñoo xam ne bokku ñoom ñoom keneen noonu te loolu ci liñ ko yaakaar moo ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ñi ngi sant nag Sëñ Tuubaa baax a baax ndax li ñu war a liggéey Sëñ Tuubaa moom mu wër pendant des années yi ma nekk ci métier boobu noonu di ñoom si ñoom kenn ko xam ne mos naa la taalal loxo dina la dimbali mi ci lii te chaque jour maa ngi am ci yéen ay doomu aadama yi may jàppale kon maa ngi sant Sëñ Tuubaa loolu man Sëñ Tuubaa bokk na ci tawfeex ji ma defa ci loolu kon donc nag moo tax ñu xam ne kon nañu xam ne daal li may dénk ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci liggéey bi te jàpp ne liggéey bi ñoom ñoo ko moom damaa bëgg ñu dellusiwaat seen xel te xam ne mënuñ ñoo gàllankoor ci dara ndax su ma jumut dañuy wax naa addur war na fa min arrahman laysa min bidan wa sudan mënuñu am benn loraan gi ñu bi andi si liggéey bi ndax loolu lépp ñu ngi tënk ci loxoy suñu borom am kii ak ñàkk ñu ngi ci loxoy suñu borom la nekk loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax te Sëñ Tuubaa lañu yaakaar mais nag li ma bëgg rek mooy Sëñ Tuubaa laa fi nekk Sëñ Tuubaa laa fi nekkal des koy jëfee mais di waxi kese te ëllëg yow ma xeam nag duñ fay wax di bàyyi jëf li ñu bàyyi woon ci askan bi mooy que ne bëgg askan bi lañ bëgg di dabu moo tax ñun ñëpp ñu nekk boobu ba léegi mais di kuy muñ di muñ pendant loolu jàpp naa ne kooku muñ na dëgg la li nit ki ne bu la mayee da ngay xam ne lii may na la dëgg la waaye nag am na ci loo xam ne ni moom yaakaar naa ne bu ñu ci dimbalee daal te it dañuy santaat tamit sëñ mu taxaa ci loolu suñu xel mi ngi doo des ndax suñu borom bi ñu ko dékkee xel moom ba mu ne mairie Touba na jël loxoom dugal ko ci ndoxam Touba bi
tawfeex jooju tamit dañ ko ci santaane parce que li may wax rek sama bopp ma la gën a du bañ ñaa la waaye mboolem ñi nga xam si ni ay conducteurs ma xam leen ñi xaw ma leen Serigne Touba seeral na maanaam suñu pas-pas ak suñu yéene li ñu am mosuñoo neex te buñu soñoon dañu am lu ëpp loolu ndax Touba dañoo bëgg nit ki fi jëriñoo mais bëgg nit ki fi doog sa bërëb bi loolu tax ko jóg kon ñoo ne tey bu ñu demee ba am li mu tane ba tey lii nii su mënee yokk sax gëm naa loolu ndax li may wax rek mooy jël matériel valeur 20 millions wala 15 millions dootu fu nit koo xam ne warul déplacé wu ne ko fay 50 000 francs wala 75 millions ma jàpp naa loolu la sigut xel nanguwu ko kon dëkk bi nañ ko bañ a foowee te bañ ko caaxaan te xam ne liggéey moom moo fi nekk nañ bàyyi caaxaan yi te jéem a maanaam liggéey bañ a bàyyi naxante bi nañ bàyyi naxante bi bu bëggee ndox mi avancé nañ bàyyi naxante bi te kilifa yi nga xam ne xëy na tamit ay kilifa lañ te mënuñu leen a wax dara te am nañ baax ci wàllu ndox mi dëgg-dëgg nañuy diglu ñi nga xam maanaam tamit bu ñu diglu kenn rek bu Samba waxee nañ diglu dem waxi dem ba xam lan la da ciy am solo parce que tamit kii yàqkat bi am na fi baat bi yàq àgg kii defar baatam néew na mu màgg fa waaye taw feex suñu borom lay am rek ngir ne maanaam fenn moom mënul lekk dëgg daal loolu rek moo ci am solo ñu ngi jaajëfal ñëpp nag di rafetluwaat émission bu baax a baax di ñaawaa TH TV suñu borom gën koo yéegal ba yeneen yi fi mu àgg mu gën a wees foofu daal te xam ne ñoom moom sëriñ bi rek dañuy liggéeyal te képp ko dëgg Touba tamit maa ngi ñaan ñu leen di bàyyi xel ndax bépp jafe-jafe Touba tamit moo leen tax a jóg kon donc ñu ngi lay ñaar di la ñaar yow suñu murfla suñu borom gën laa dëggal ndax gis nañ passeport bi ak yéene ji comme ni nga waxee noonu daal yàlla nag moo xam li nekk ci xol doomu aadama yi yàlla na suñu borom defal tawfeex rek ban mën a nekk ay murid suñu Bàmba yu mu nangul jërëjëf Serigne Ablaye mu bokk ci techniciens yi nga xam ni ñooy saytu ñoo yor entretien wu forage yi nekk ci Touba muy Serigne Ablaye Lo ñoom nag juróom-ñaar lañ ni ma ko waxee woon Serigne Ablaye Ndoye ñoom nag juróom-ñaar lañ yàlla dogal ñuy liggéeyal Serigne bi bu yàgg ba léegi ci forage yi te mosuñoo am salaire kenn mosu leen a embauché tax na jafe-jafe yu bari ñu ko ci dund looloo waral jamono ji tey ji ñoom dañoo téye seen loxo gannaaw bu ñu banquee seen loxo nag te ginnaaw sëñ Ousmane ñaan leen ñu teggi seen loxo waaye sëñ Ousmane itam mënu leen woon a garanté ci ni dinañ leen wutal salaire ndax xëy na yurutoon lu tax mën a def loolu waaye moom ñoom rafetlu nañ sëñ Ousmane ni mu leen ñaanee bañ bàyyi waaye nag tey jii bankaan nañ seen loxo nee na kilifa yu bare bari daawoon nañ leen ñaan waaye fi nii sax dañ leen rusa ñaan kon mbokk yi waaw voilà am na sax lu mu ci bëgg a dolli ndax daa mel ni ci seen biir liggéey bi am ngeen ci jafe-jafe ba am ci plainte boo xam ne yónnee nañ leen ko loolu sabab loolu parce que loolu coow loolu dafa dëkk bi ndax li tax ma koy jàlle fii doomu aadama bu nekk doomu aadama te damay romb ci mbedd ñu ne damay dégg seen wàllum liggéey bi damay dégg ci rajo bi doo ko rajo Cheikh Amar bi yaakaar su ma ICAB la mu ne dégg naa ci wax wàllum poste ci seen kii bi ñu ne ñuy liggéey ci liggéey bi ñoom ñoo jël poste boobu nag benn poste soudeur te loolu tamit doomu aadama la samay wéjur dañ koy dégg samay bokk dañ koy dégg kon day war nga leeral ko maa ngi ñi ma àndal te loolu noonu bi mu ci amee plainte am na plainte boo xam ne si ni mën naa ko tuddee ne plainte contre X lay doon sax parce que diw la ñu woo diw moom wëlbati waa woo ñu foofu léegi nag préfet dañuy wax ne moom moo yóbbu dossier bi gendarmerie ndax bi may xuy jë dañu ma préfet moom moo yóbbu dossier bi gendarmerie mais préfet ki ko dénoncé mooy responsable offort bi nga xam ne moom moo nekk fii mais responsable offort boobu li may wax ne mooy que ne moom du ma ko jox benn tort amuma mooy Bamba Sarr awuma lenn lu may métti lu ci loolu parce que lii ñu teg suñ kaw nii su defutoon noonu moom loolee ci kawam lay tegu ndax am na ku ma wax ne si ñoom nañu Bamba li tax mu def lii moom bi muy poste bi waree dellu màggal Touba bi nga jëndi woon dañoo bëggoon jël poste bi yóbbu ko Dakar mun leen Touba da koy jëfandikoo dañ koy soxla kon poste bi dem ay kilifaam tamit ne ko responsable boobu day nekk ci yow loolu wax nañ ma ko léegi nag ma ne kon kooku noonee devoiram la def ndax loolee ne bu ko leerlu tey jii nii peut-être sart bi ak daane yi ñu teg ci kawam lay teg ci boobaa day metti lii am nag moo xam maa def wala defuma mi ngi ci loxoy yoon na yoon def liggéeyam parce que loolu moo gën a aggrave problème bii may waxee yoon ne duñu liggéey parce que nit ki na nga koy mën a porter plainte ba pare wëlbatiku waat ne ko da ngay dem liggéey ci même domaine bi loolu man sama du ma ko def ma des ak sama ngor sama mëgg mais du ma def loolu waaw am nag fulla boobu ni ko ci amam ak ngor ni ko ci amam mais leen li suñu borom di mooñaal doomu aadama la te dama koo dund loolu laa gëm maa ngi ma nekkal te yi ma nekkal tamit maa ngi leen sant ba ay góor lañ parce que tamit ñoom bi nga xamee ne situation bi lañ dund dañ ne ñoom duñ dem liggéey ndax suñu naataango yi nga xam ne dañ leen a teg seen tuuma ci loolu noonu te loolu leeragul il faut ñu leeral loolu pare kon donc dama bëgg lu yoon def liggéeyam xam nañu carrément man toppeetuñu ma dara ma doog a mën a xool su may continuer ak ñoom ma continuer ak ñoom su ma continuer ñoom ma xam ne continuer ma ak ñoom mais nag loolu def liggéey ma noppi loolu may wax ji parce que yéen ñi jàpp naa ne nit ku lay doo guddeeg bëccëg pendant si heure yu bëree bëri nga koy liggéey ndax liggéey boobu tey ji 4 heures war na fekk nga wàcc mais ñun moom li may wax rek ñun Touba ni ñuy doxee mooy li fekk baaxul duñu wàcc
moo tax ñu guddee fa guddee googu noonu presque 2 heures du matin la jógee foofu te gis nga ko heure boobu heure liggéey dafa nekkoon sori na bi ñu ñëwee sonn gis nga ko tey jii ñu amul lu ne añale lu loolu ci koo xam ne du contrat du prime bu ne prix en charge bu ne jël du dara dëgg la tey ñu lay teg saa yooyu ci kaw ba pare wëlbati waat ne la demal nga liggéey ma li ci lii loolu kan moo koy nangu ban réew lañ nekk ban réew lañ nekk rawat na dëkk bi kon daal ñi ñu bëgg a jàppale ñu gën toon ne jàppañ ci loolu rek da xam ne daal wax dëgg yàlla li ñuy dund fii métti na trop métti na trop jërëjëf sëñ Ablaye Ndoye am nañ mbégte bu wér-wér dégg ngeen li mu wax ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéey ci forage yi wax naa ko léegi juróom-ñaar lañ am nañ ay jafe-jafe ba pare wëlbatiku gars yi bëgg leen a toppewaat leneen am yu ñu leen di tuumaal ba porte plainte ci ñoom loolu mi ngi ci loxo yoon ki ni mu ko waxee yoon dana def liggéeyam yaakaar naa ñoom ñi nga xam ñoo ñëw ci presse bi taxaw di wax am nañ fu ñu teg seen tànk gëm nañ ngir liggéeyal sëriñ bi waaye nag su fekkee ni dañ leen di liggéeyloo duñ leen fay ba pare bëgg leen teg yenn coono yi ñoom dañuy taxaw lànk kon kilifa yi forage yi panne li ko war a saafara mooy ñoom ñii buñ leen lijjantee ñoom ñu defar forage yi tàmbalee doxaat kon ñoo ngi jégalu bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan ci TH TV na ngeen gëm ni liggéey bi lu mu yàgg-yàgg liggéey Sëñ Tuubaa la amul kenn ku nekk sunu ginnaaw waa kër laal ka dañ naan Murtala kat moo nekk sa ginnaaw kenn nekku suñu ginnaaw Sëñ Tuubaa rek moo nekk sunu kanam nekk sunu ginnaaw moom rek lañ ciy liggéeyal soxlawuñ ci dara liggéey bii nga xam ne moom lañ ciy def soxlawuñ ci jërëjëf ku ñu ŋàññi jërëjëf ku ñu wax jërëjëf sax yaa baax di ko wax waaye ñun soxlawuñ ci dara liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ ciy def kon jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di ñuy nuyuwaale collectif Benno Magal bu hydraulique pour maanaam toutes les régions Sénégal maanaam ñooñu tamit dañoo nekk beneen collectif boo xam ne même situation bi la ñuy dund parce que tamit ay góor lañ démb avant lii ñoo bokkoon doon xeex pour état bi jéem a jox ñooñu suñu àq ak suñu yelleef te ñoom bu ñu jógee def kuréel googu noonu Touba lañ njëkk a indi pour ñu boole ñu si kuréel googu lépp nekk benn xeex bi jafe-jafe bi Touba am na ci mais raison bi dafa am loolu nag dama koy wax de passage pour wane ne ñoom xeex boobu ngeen nekk ñoo ngi seen biir di nuyu Babacar lii moom moo nekk secrétaire général bi collectif Benno Magal bi léegi daal ñu koy ñi ñaan tamit état bi mu gën a bàyyi xel ñooñu ñi nga xam ñu ngi ci yeneen régions yi parce que 14 régions am na si régions yoo xam ne si ni tey jii nii benn amusi moo fi nekk mais ñi leen ñu sa des ñëpp comme situation bi la ñuy dem kon de passage ñu ngi leen jaajëfal ci loolu di ñaan suñu borom saafara situation bi inshallah ñu ngi jaajëfal Babacar li bu baax a baax ci jéego yi mu ciy def ma xam ñu ngi ciy dox lu am solo waaye du nekk ne man su ma dalalee ci émission bi mel nii ma wax sama situation moom jeex te waxuma ñoom kon duñu gor kon donc ñu ngi leen di jaajëfal baax baax di ñaan suñu borom xeex boobu suñu borom defal ñu si ndam daal te xam ne ñun ñoo bokk même situation bi waaye nag xam ne tamit ñun ñoo bokk benn pas-pas Babacar la ñu ngi koy jaajëfal baax a baax de passage jërëjëf kon yaakaar naa dégg ngeen li nga xamante si ni mooy jotaay bi yéen ñu koy siiwal ñu ngi leen di jaajëfal baax seen ndongole Mourtala Gaye reeteen ndoxum Touba àndoon ceeg sëñ Ablaye Ndoye xam naa Ndoye fi ne ni moom xel mi daa nekk ci reer bi kon ñu ngi leen di jaajëfal baax di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala